أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu ànd ak leen ñaanal jàmm incha allah di dellu siwaat ci montage bi nii comme ni ko Cheikh Omar Diouf di waxee ni waaw xale yi dañu ngi góorgóorlu jéem a fexe nu mu gën a fëse rek xam nga mbir mi dafa xaw a samba xaw de trop parce que nañ bàyyi xel ci ne tableau bi ren dafa tawte woon nag dafa xawoon am tuuti manque de programme ba nga xam ne bâche bi ñu ci defoon macha allah mënu ko woon a couvrir nga xam ne dafa tawte lu bëri lu bëri xaw na yàqu nañu fexe nag ren loolu bañ ñoo dal parce que li musée spécial la boo xam ni fi mu nekk ni ñu ko fixé nii comme Cheikh Omar li ngay wax noonu ñoo ngi ko ci bàyyi xel bu baax quoi mais ñoo ngi fexe nu ñu mën a yeewee mbir mi rek comme ni ko Mouhamed di defee ni ba nga xam ne fi mu nekk ni tey jii dana mën a fës ba ñu mun ci waxtaan ak jaamu yàlla yi waaw loolu la incha allah bu dee wàllu poids bi ngay wax nag non sérieux moom amul benn problème parce que xam naa ne ci biir da nga ko seetluwul mais loolu nga wax noonu aussi dëgg la parce que tamit masqué dañ ko mastiqué peinture ko dugal ko salle peinture ko ba ci suuf yëpp dañ ko defoon anti-rouille waaw dañ ko defoon anti-rouille maanaam mastiqué ko comme li ngay xalaat noonu peinture ko bu baax mais nag xam nga bu ñu demee ba déwén dañuy jëlaat peinture bi waaw su boobaa bu ñu koy dindi tableau bi ngay gis nii dafañ ko fixé dafa am ay 4 boulons gis nga ko nii léegi bu ñu soxlaa kees gi dañu koy dindi nii rek maanaam yëkkati ko moom ci boppam dem wéeru ko fële su ko defee kees gi nekk keesu kese pour ñu mun ci liggéey ci tool bi loolu ngay wax noonu yëpp xam naa li nga nekk technicien moo tax mais dañ ko mastiqué nag mastiqué nañ ko peinture nañ ko sàll lañ ko dugal incha allah mais gis ngeen montage bi ni mu demee nii xale yëpp a ngi góorgóorlu ñoo ngi fexe daal nu ñu koy mën a gën a defaree ba mbir mi mën a fës bu baax ñu mën ci waxtaane jàmm yàlla yi incha allah équipement bi daañu leen ko woon incha allah li ñu ci jot a am ak li ñu manqué yëpp mais soxla nañu nag bâche parce que dañ koy yóbbu après ci Ismaïla Seck mu natt ko utal ko bâche boo xam ne buy taw dañ koy crochet ci yii waaw ci yii nii ba nga xam ni du am benn problème te xam nga ne liggéey bi ci vacances yi lay ëpp doole encore donc nañ ci bàyyi xel bu baax incha allah kon Cheikh Omar loolu nga wax noonu lu ci am solo la mais nag dañ ko mastiqué peinture ko bu baax peinture bu fatt sax nga xam ne fi mu nekk nii tey ndox du ko war a mun a laal carrément bu ñu demee ba déwén ñu peinturaat ko rek ci kàddu yàlla incha allah waaw loolu la incha allah kon ñu góorgóorlu rek incha allah fexe taxaw maanaam pour mën a fësal mbir mi incha allah parce que li ñuy wax xeex awliya seytaane lii aaya la aaya boobu nag la ñuy jéem a jëmmal nii moo ñu indil coono yi yëpp ci kàddu borom bi taaraka wa taala voilà loolu la incha allah loolu la gis nga soxna am bi nee na nag ñu yónnee bâche waaye xam naa ne incha allah daañu ko utal bâche incha allah bu dëgër ci kàddu yàlla incha allah kon ñooñu gën a góorgóorlu rek salaamaaleykum wa rahmatulah